te jamono jooju ay nit ñëw ca Yeesu nettali mbirum waa Galile ya Pilaat reylu woon jaxase seen deret ak dereti mala yi ñu rendi woon jébbal leen Yàlla. mu tontu leen ne, mbaadu dangeen a xalaat ne waa Galile yooyu dañoo gën a nekk bàkkaarkat ña ca des ndax coono bi ñu daj? maa ngi leen di wax ne du dëgg. waaye su ngeen tuubul seeni bàkkaar dingeen sànku noonu yéen ñépp itam. te fukki nit ak juróom-ñett ñooñu dee bi taaxum kaw ma ca goxu Siliwe daanoo ci seen kaw, ndax dangeen a yaakaar ne ñoo gën a nekk ay tooñkat ñeneen ñi dëkk Yerusalem yépp? maa ngi leen di wax ne du dëgg. waaye su ngeen tuubul seeni bàkkaar dingeen sànku noonu yéen ñépp itam. noonu mu daldi leen wax léeb bii. nit amoon na ci toolam garab gu ñu naan figg. benn bés mu ñëw di ko raasi fekk fa benn doom. noonu mu ne surga ba, ñetti at a ngi may ñëw di raasi garab gi te duma ci fekk dara, gor ko. lu tax muy xatal tool bi? surga ba tontu ko ne, sang bi, bàyyiwaat ko fi at mii, dinaa wàqi taat wi def ci tos, xëy na dina meññi, bu ko deful nga gor ko. benn bésu noflaay Yeesoo ngi doon jàngale ci ab jàngu. amoon na fa jigéen ju rab jàppoon ba feebarloo ko lu war a mat fukki at ak juróom-ñett. dafa xuuge woon te mënul woon a siggi dara. bi ko Yeesu gisee mu woo ko ne ko, soxna si, sa feebar deñ na. noonu mu teg ko ay loxoom, soxna sa siggi ca saasa di màggal Yàlla. waaye njiitu jàngu ba mer ndax li Yeesu fajoon nit ca bésu noflaay ba. mu ne mbooloo ma, am na juróom benni fan yu nit ñi war a liggéey, kon war ngeen a ñëw faju ci bés yooyu, waaye du ci bésu noflaay bi. boroom bi tontu ko, naafeq yi, ndax bésu noflaay bi kenn ku nekk ci yéen du yiwwe ca gétt ga yëkkam walla mbaamam ngir wëggi ko? jigéen ji nag bokk ci askanu Ibrahima te seytaane tënk ko fukki at ak juróom-ñett, ndax kenn waru ko yiwi ci bésu noflaay bi? naka la wax loolu? noonam yépp daldi ruus, waaye mbooloo mi di bég ci jëf yu yéemu yi mu doon def yépp. noonu Yeesu neeti, lan la nguuru Yàlla di nurool? lan laa ko mën a méngaleel? mi ngi mel ni doomu fuddën gu nit jël ji ko ci toolam, mu sax nekk garab ba picc asamaan ñëw tàgg ci caram. mu neeti, lan laa mën a méngaleek nguuru Yàlla? mi ngi mel ni lawiir bu jigéen jël jaxase ko ak ñetti àndaari fariñ ba kere tooyal bépp di funki. Yeesu ngi doon jaar ci ay dëkk yu mag ak yu ndaw di jàngale te jublu Yerusalem. am ku ko ne, borom bi, ndax ñiy mucc ñu néew lay doon? Yeesu ne leen, def leen seen kem kàttan ngir dugg ci bunt bu xat bi, ndaxte maa ngi leen koy wax, ñu bari dinañu jéem a dugg waaye duñu ko man. jamono dina ñëw ju boroom kër gi di jóg tëj buntam, dingeen nekk ci biti di fëgg naan, borom bi, ubbil nu. dina leen tontu ne, xamu fu ngeen bokk. bu ko defee dingeen tàmbalee naan, noo doon bokk di lekk ak di naan, te jàngale nga ci suñuy pénc. waaye dina ne, nee naa leen, xawma fu ngeen bokk. yéen ñépp sori leen ma, defkati lu bon yi. foofa dingeen jooy di yeyu bu ngeen gisee seeni maam Ibrahima, Isaaxa, Yanqooba ak yonent yépp ci nguuru Yàlla, te ñu dàq leen ca biti. ay nit dinañu jóge penku ak sowu, noor ak sud, ñëw bokk lekk ci ñam yi Yàlla di joxe ci nguuram.
noonu ñenn ci ñi mujj ñooy jiitu ji te ci ñi jiitu ñooy mujj. te jamono jooje ay farisiyen ñëw ci Yeesu ne ko, jógal fii dem feneen ndaxte Erod a ngi lay wut a rey. noonu mu ni leen, dem leen ni bukki boobu ne ko, xoolal maa ngi dàq rab yi tey wëral nit ñi tey ak suba te ñetteelu fan ba màgg fa ma Yàlla jëmale. waaye faw ma dox sama itte tey suba ak ginnaaw suba, ndaxte wareesu la reyee ab yonent feneen fu dul Yerusalem. Yerusalem Yerusalem, yow miy rey yonent yi tey sànni ay doj ndaw yi ba ñu dee, aka maa bëggoon a dajale say doom ni ginaar di wuufe ay cuucam te nanguwu leen. kon nag Yàlla dina bërgël seen kër. te maa ngi leen koy wax, du ngeen ma gisati ba kere ngeen ne yow miy ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga.